da lay vaar de xamal li ngay wax de xamal li ngay wax de. mais su ma teel rek laay topp. xamal li ngay wax de su ma teel rek laay topp. xamal li ngay wax de. non su ma leen dóor yi métti yàgg. yoo xam ne laa teg ci kaw. xanaa déglu ma la wax. xam nga Mass xam nga Diagne xamuñu dara. xam nga Vito xam nga Gomis. xam nga Jéegi. lan xam nga Sidi xam nga Sidi. yow dañ leen dóor yi métti. yow de xam nga sax gars yi ñoo leen mën. barki yéen Sidi rek xamu seen kaw. ñoom Junior xam nga Junior gars yi. Jéegi ngi suba mu mais suba Jéegi suba amul faram suba indi ay jour man ay Mass laa lay indi. dama leen bëgg a may ñaari penalty sax. ay Diagne laa lay indi. ay Diagne laa lay indi ñoom Mass. yow zóor nga wàññil suba ñoom laa lay indi ñoom. wàññil suba. dama leen di may ñaari penalty. wàññil suba yow zóor nga wàññil suba. mon frère. gars parrain yaa nekk noonu Salib parrain massif yi ñoo nekk noonu waaw géwélu civilisé yi ñoo nekk noonu waaw géwélu civilisé yaa ngi noonu yu am jom yi waaw vraiment ne ko Salib tey du yomb de parrain yi dañoo ñëw def seen grand boubou yu baax dañoo def waaw parrain yaa ngi noonu mu gaaw ñii ñoo war a joxe coup d'envoi parrain yaa ngi di tamit lépp Matar Diop suba teel la ndeysaan yàlla nag moo ñu boole tey jii ñu daje fii di kaf di foo di ree te ku ne xam na ne suba teel dafa boole jaboot ñëpp dëgg la léegi Ismaïla Mbaye ngi nii moom lay jox bal bi moo war a def coup d'envoi bi dama bëgg mu sànni ci ak kaddu bala ngaa def dara ba pare ñaanal ñu na ko dal sant yàlla maa ngi ziar jublu ci suñu yonent bi sant suñu ñaari way di nuyu ñu fi fekk yëpp di nuyu fa tabaarakallaahu sama xarit bu baax bi ma àndal di Alaaji Modou Mbaye mu baax mi di nuyu fa tabaarakallaahu nag li naan nawle dafa foor suñu nawle yu baax yi di Prince ak Momar di ñu baax nit ñu gore di nuyu jékki le jeune ménageur lii c'est l'histoire de Thiénaba fa tabaarakallaahu nag fecc mbir bu neexee day jàpp ca wàgg ya dëgg la Makhtar Diop suba teel amuñu fayam kenn moom donc koy ñaanal yàlla guddal fanam booy wër as gor di wër nit ku baax ku mën lu baax ku mën a boole fa tabaarakallaahu ku mën lu rafet ba yegg si ci Makhtar Diop suba teel jàpp ko tëtee ko dëgg la ñu fi taxaw ñëpp ak njabootam lanu la waral loola nag maanaam fa tabaarakallaahu nag si jukkoom la ak manam lu baax ak bëgg nitam yal na yàlla guddal fanam xam naa ni kàddu gi li ci des dama koy bàyyeeg di ko nuyu nag Samba Diarra Mbaye bu baax mii nga xam ni moom li ma gën a neex si moom fa tabarakallahu daa mën a joxe cër di as gor di nit ku baax yaram ak i tegginam mën na koo may lu nekk fii mu ne ci aar bi di ko doxal ba partout dans le monde international foo toll ñu naan Samba Diarra Mbaye yaram may na ko ko maanaam may na ko personnalité may na ko ko di nuyu nag fa tabarakallahu nag presse bi surtout presse bi di leen nuyu bu baax a baax di leen jaajëfal di santaat bu baax Makhtar Diop suba teel Modou Mbaye kaddu gaangoo Alaaji Ismaïla Mbaye ñu ngi sant yàlla bu baax di julli si yonent bi di sant ñi nga xamante ni ñoom ñoo def lii ndax nag lii day lu rëy la si ñun ndax lii tuutiwul tournoi bu rëy bii waa suba teel tëgg ko nga xam nit ñu baax ñëpp a fiy daje nit ñu baax ñëpp a fiy ñëw ngeen jël ko nit ñi ñun ñooy joxe coup d'envoi bi loolu tuutiwul waaye nag ku ko dégg te xam suñu diggante ak waa suba teel musique di nga ni loolu kat bettu ma ndax Makhtar Diop suba teel suñu digganteeg moom àddunaa ko seere muy nit ku baax di as gor di ku man lu baax ku jiital ay xale ba pare te fakkastalu leen ñi mu àndal ñëpp naw nan ko ñi mu àndal ñëpp fonk nanu ko xam nga lu waral loola kenn ku nekk la mu yéene sa morom la yéene kenn ku nekk jëf na ci yow loo xam ni heure boo toogee xalaat ko xam ni ki ma jëfal lii kat nit ku baax la kon Makhtar yàlla na yàlla guddal fanam di sant bu baax jékki gor soos nga xam nee naa ko yow réew mi xamagun la bu baax xam nga lu waral loolu sa mbaax ak sa yiw ak li ngay def ci suuf te kenn du ko yëg jékki nitu ndam la jékki nitu défi la heure bu xëyee suba mi ngi xool luy jëmale kanam suba teel musique kon jékki yàlla na yàlla guddal fanam di sant waa suba teel gépp ndax suba teel boo fi nekkee di lim da ngay juum wala doo juum da nga dul matal ñu ngi sant ñëpp di nuyu ñëpp di sant bu baax a baax Samba Diarra Gor si taxaw nga xam ni moom li mu ne marqué na ci empreinte am fooyewu ko ñàkkalu ko fayda personnalisé na ko li mu ne valorisé na ko Samba Diarra yàlla na yàlla guddal sa fan di nuru baax buuru tan mi taxaw nga xam ne moom bu ma ko gisee sama xel ci Papa Diouf rek lay dem buuru tan ak Papa Diouf loolu àdduna bépp seere nañu ko muy nit ku baax di ku bëgg Pape Diouf
di nuyu bu baax bébé baas waaye di leen sant di leen gërëm di leen wax li ngeen def daal tuutiwul lu rëy la si ñun tey nag naa leen xamal ni tournoi buñ fi mës a tëgg tournoi bii ciy dàq tournoi bu fi mës a am bii ciy dàq dina neex dina am jàmm dina am lépp loo xam ne rek yaa bëgg ngeen ko ci suñu borom dina leen ko ci defal looloo nekkoon kàddu yi ñu ngi ñaan daal que le meilleur gagne que le meilleur gagne que le meilleur gagne. aca Salim yaakaar naa ne dégg nga li parrain yi wax ah Matar Diop Soubatel dafa doon nit ka nga xamante ne vraiment nit ku gore la nit ku mën a jàppale askan wi la nit la ka nga xamante ne képp ki nga xamante ne yaa ngi ci showbiz am na fu mu jaar ak yow moom Matar Diop Soubatel moo tax tey bu nu tuddee ñii match bi ñu ñëw tey lu rafet la te yàgg naa boole te du xàjjale kon Salim ñu seetaan match bi rek après ñu mun a waxtaanee affaire yi incha allah. mooy nag Makhoudia ak Diaz Pro mais Makhoudia ci loo ne. mais Mass comment tu vas j'espère que tu vas bien. mais Makhoudia dafa mel ni yow remplaçant nga de te génération consciente nag dafay en place ginnaaw ba Papa Ndiaye ci bàyyi. waaw xam nga lépp loo gis deuxième moo ci daax. dama bëgg a toog pour les jeux bi xool gars yi li ñuy football su ma liiree dinaa xam fi ma leen di jaar problème bi loolu la rek moo tax ma ne Demba ba mu xal deuxième mi-temps. léegi match bi ñaata parce que numéro 10 laay tax. numéro 10 ci ba. ah mais Sadio Mané day toog numéro 10. day tax Sadio Mané toujours partant. mais yaakaaru équipe boo gis deuxième mi-temps lay jouer. boo gisee Makhoudia nii ak sañse bi mu def nii da nga naan grand joueur taxaw na. su ma duggee nga kontaan Mass. premier bii moom yow laa koy tuddee. defal loolu waaye defal loolu dina ma neex. premier bii yow laa koy tuddee premier bii moom yow laa koy tuddee waaw waay. mais initiative bi nga xam ne waa Soubatel musique def nañ ko lan nga ci jàng. mais li dafa nice parce que boo xoolee Matar Diop Soubatel moom xaritu xale yi la. mu nekk ku baax am jom am ambition. référence la moom dafa bëgg di boole di dajale. moom à chaque fois day bëgg xale yi di nekk benn di fo xam nga lii dafa nice. waa Pikine ak génération conscience ak suna ak yéen xam nga lii dafa nice dafa nekk li nga xam ne vraiment wax dafa yàlla li war nay am même bu dul koor sax dafa war di am mais Matar Diop Soubatel moom dañ koy wax Zappo yàlla na ko yàlla may fan nu gudd ba ànd ak wér gi yaram grand bu baax la série Kia vraiment ñun kontaan nañ ci yow. kontaanuñ ci lii kese dañoo kontaan ci yow ci lépp parce que bu ñu amoon juróom-ñaar yu mel ni yow wala fukk yu mel ni yow bilaay Sénégal jëm kanam yal na yàlla jàmmal yal na yàlla sàmm yal na yàlla aar yal na yàlla yiir Mass. mais an suñu artiste bi. seen artiste yi. Papa Diouf ñoo ko bàyyi borom woy bu neex. final bi lay xaar. yaa nonki na ko nan la woy bi nan la. woy bi lan la. jaas moom rek lay wër. woy bi yaa nonki yaa ma kii na koor. yaa ma kii na koor. mais woy bi garaaw na de jaas. waaw nice na xam nga Pape Diouf moom ci côté traditionnel daf ci mëne comprendre nga artiste la ba nga xamante ne dafa yàgg nekk ci ginnaaw grand yi dafa yàgg nekk ci traditionnel bi ba maîtriser ko moo tax et puis bokk ci benn communauté ba nga xamante ne xam dañ koo bëgg muy séeréer yi kon bu leen woyalee rek day neex te moom séeréer la ci boppam moo tax chaque instant da ngeen di gis que ne ba ci Diofior ba ci yeneen woy yu bari ya nga xamante ne bu génnee da ngay xam ne kii fi muy woyee daf ko maîtriser quoi muy yaama kii na koor mooy borom ku góor koor moom mooy góor yaama kiin moom mooy nit waaw. Diaz l'international mais Diaz lan nga gis ci tournoi bi nga xam ne yaakaar naa waa Soubatel organisé nañ ko rassembler lépp luy artiste wala lépp luy célébrité wala sax ñenn ñi nga xam ne sax ñoo ci dans le monde de la culture. waaw xam nga culture dafa toll fa nga xamante ne lii rek moo mun a boole artistes yi boo xoolee Mass yow ànd nga ak gars yi tourné fu nekk ànd nga ak gars yi wane lu nekk comprendre nga gis nga ne musique bi fi nekkoon bu njëkk donte am nañu ci liggéey mais par benn personne nga doon dégg ñuy nekk international mais tey boo xoolee xale yi léegi booloo bi ñuy booloo collaboration yi ñuy def gis nga musique bi ni muy génne léegi kon tey day wane que ne Matar li mu def nii loolu mooy génne affaire bi musique doonatul rek damay toog sama kër di def musique wala dama war a beru rek samay fan stop ma mooy tey day am benn collaboration ba nga xamante ne day am si diggante artistes yi mooy njëkk après fans yi mun leen fekk si pour musique Sénégal mun a génn wër àdduna. am na solo. lan ngay wax ci génération bi nga xam ne yaakaar naa ne coow li bëri na lool ci suñu artiste bi aussi tamit si suñuy artistes yi sax laay wax Youssou Ndour am na fi ndeysaan dëj baayam bu tedd bi ndeysaan wàññeeku Wally Seck dem na compétition ñàkk na ko mook yaa gisee am na problème Sidi Diop gëj na compétir musique bi daal dafa mel ni daal ni mu war a doxee à 100% léegi dafa dem ba dafa wàññeeku ndax loolu baax na ci suñu musique pour ñu mën ko gën a mun a exporter à l'avant.
waaw Mass chaque jour dama koy wax li musique bi demee nii ci artistes yi la njëkkee Mass mooy que dañoo artistes yi dañoo nekk ci benn bopp sa bopp ba nga xamante ne day dem ba public bi leen di seetaan si mu doon seeni fans ñoom noonu lañ leen di consommer mooy que day dem ba léegi benn Mass bu wonee Pape Diouf bàyyi Wally benn fitna lay doon ci nit ñi mooy que ñàkk a booloo bi ñu war a booloo tey boo xoolee dëkku ñag yi lu tax ñu raw ñu ci côté musique ñoom ay Fally ay ñoom Davido xam nga lu tax ñu raw ñu mooy que tey bu benn doomu Sénégal génne di def benn affaire ñoom dañuy booloo woteel ko jàppale ko mais Sénégal tey benn Wally bu génnee benn ku faral Pape Diouf day toog ku faral Sidi toog loolu day yàq musique te dañ ne musique te drapeau Sénégal bu Wally génnee moom lay dem pour supporter ji tey Wally Seck warutoon sax dem amul loolu ñëw Sénégalais yi di wax dañoo waroon xam ne ñun suñu defet la ñun Sénégalais yi suñu defet la mooy suñu doom moo génnoon te bi muy génnul turam kese te dafa génn yóbbu drapeau Sénégal pour apporter ñu dara tey dafa waroon doon benn fête bu rëy ci ñun Youssou Ndour nag dafa doon ka nga xamante ne c'est le roi di mbalax c'est le monument di ko jaale ci naqar wi nga xamante ne jaar na ci comprendre nga di ko ci jaale bu baax di mu perte dafa xaw a doy waar te tamit bu pertee rek ñun ñëpp ci leen bokk muy journaliste muy ku bokk ci presse muy bokk ci leneen ak leen comprendre nga Sidy nag il est temps album bi nga xamante ne amoon na morceau yu des il est temps mu génne ko ndax génne boobu mu koy génne ak vidéo clip yu bari yi moom mooy waral mu nekk ci chaque instant ci toile bi ci kaw c'est très important mooy que album bi donte ni mu ko liggéeyee ak ni mu ko bëgg a génne baax na waaye il est temps tamit mu defaat yeneen affaires yi nga xamante ni ko waaw yeneen type yoo xamante ni waaw parce que musique c'est pas ne da ngay def benn affaire rek téye ko non mën nga ko génne après xool loo ci am jël quoi c'est très important. solo maa ngi lay jaajëfal bu baax Jazz Pro. yaakaar naa ne Wally Ballago Seck album bi jour Korité dina génn. jour Korité waaw exclusivité yaakaar naa ne jot nañ ko avec Jazz Pro nañ